ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان الحمد لله رب العالمين والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla mi borom mbindeef yi di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci mbindeef yi te yàlla yónni ko ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen di nuyu mbokk yëpp ñuy seetaan à travers BLD TV nu yóbbu islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafila bis bi ñuy ànd ak yéen ci téere Sëriñ Suhaybu bu ñuy wax Xurratul Ayni ak Naylul Awtaar. Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu nee na guddik ñaar fukkeel ga ku ci julli juróom-ñetti rakka ñeenti sëlmal rakka bu ci ne fatiha benn yoon ak inna anzalnaahu benn yoon ak xul huwa allahu ahad ñetti yoon dees na ko bindal tiyaaba ju toll ne limu mbooleem lu nit mos a def ci lu baax te dees na ko jéggal mbooleem bàkkaaram yëpp yu njëkk ak yu mujj te dees na ko musal ci lëndëmëk bàmmeel te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama lay àndal dugg àjjana kon ñeenti njëriñ mi ngi ci ñi la ko waxee ca Naylul Awtaar wa aydan man salla fi laylati al-ishrin min shahri ramadana ثمان ركعات يقرأ في كل ركعة فاتحة الكتاب وإنا أنزلناه مرة وقل هو الله أحد 3 مرات كان له من الثواب بعدد حسنات العباد ويغفر الله تبارك وتعالى له ذنوبه خديمها وحديثها ويدفع عنه ظلمات القبر ويدخل الجنة آمنا مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما waaye sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu gudd boo xam ne ñu ngi ko solo ci Salmaanil Farisi radiyallahu taala anhu mu ne weeru koor wi man aftara fiihi saa'iman kaana maxfiratan li zunubihi wa itqa raqabatihi ku jox ndogo aji woor dangay yàlla da lay jéggal sa bàkkaar ba noppi nga am yoolub ku goreel ab jaam wa kaana lahu mislu ajrihi min xayri an yanqusa min ajrihi shay'un tey nag yàlla da lay jox yoolub aji woor jooju nga jox ndogu te du wàññi ci ab yoolam dara ñu ne ko yow yonent bi yàlla bi du ñu ñëpp man jox aji woor ji mu dog du ñëpp man seen bopp ba loolu mën ko yonent bi neen yool bii ma wax yàlla nga koy jox ki jox aji woor ji donte ab tàndarma la wala guuxu ndox la wala guuxu soow la ku def lii yàlla jéggal sa bàkkaar nga am yoolub ko goreel ab jaam ba noppi nag nga am yoolub aji woor jooju te du wàññi sa woor dara. mbokk yi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu am na ko nga xam ne dafa wax ne alquran juróom-ñetti xaraf la juróom-ñaari xaraf la alquran alif laam xaaf raa alif ak nuun ak alifaat ak nuun muy juróom-ñaari xaraf alquran mu ne buntu sawara yi juróom-ñaari buntu la nee na ku dappatoo di jàng alquran weeru koor ak dul weeru koor yàlla tëjal la buntu sawar yi du la ci dugal te xam ngeen ne weeru koor mooy weer yàlla wàcce alquran sahru ramadan allati unzila fi alquran inna anzalnahu fi laylatil qadri kon bokk na ci li ñu dugale weeru koor jàng alquran ak di ko naafila wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان
شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى